bu ñu ko taxawee ay at yu bare bari ñoo ngi sant ñépp ci turu sëriñ bi ci taxaw gi nga xam ne taxaw nañ ko weeru koor wi ci njàlbeen gi ba ñuy bëgg a egg ci catli ak ñu baax ñi nga xam ne ñëw nañ fi ñépp di ci jàppale ci barab bi xam naa ni bu ñu demee ba ci cat la sax dina am yeneeni xeeti cant ak i ngërëm ñu bàyyee ko ci sëriñ bi jëm ci njaboot gi yëpp ku ci nekk fa nga féete ak sa taxawaay na mu demee ci barab beeg weeru koor bi ñu leen di yëgal rek ni fas yéene nañu suba ci alxamis ji ñu fanaane gudd gu tedd gi di laylatul qadr fii ci barab bi muy luñ daan di def at yu bare bari fii ci barab bi jamono daboon ñu ba xew-xew bi ne ci àddina bi yëpp amoon maanaam ay tënk yu ñu tënkoon ba nañ ko daan defee ak di ko dunde mu xawoon a sooxe yàlla def na nag ren ci kàttanu suñu boroom mu mel ni ak yaatal am na ci bu ko defee rek ñu fas yéene di ko def nañ ko daan defee ak tamit ay programme yu yaatu yi ci nekk yoo xam ni rek ñu fanaane guddi gi bu ñu naafila ba noppi rek fanaane guddi gi rek ba fajar nga xam ne am na geneenug naafila gu ñu fi def ci biir jumaa ji ci lépp nag ci njiitug Cheikh Mouhamadul Bachir mi imam bi ak ñi mu ko àndal ak sëñ Abo Baraka mi nga xam ne moo la ñu sëriñ bi yebalal mujj ñu taxawal naafila gi ñu koy ñaanal nag yàlla na taxawaayam yàgg ak kattanam ak wéram yàlla yeggaleel ko ci kattanu suñu borom ba ma bañaam benn ndokk ñuy wax nag mboolem julliti suba bu ñu yàlla baaxee ba ñu naafila ba pare rek xiyaamu lay ligi dina amit waaye nag ñu dundal guddi gi rek ak nañ ko fas yéenee dundal ak ñiñ ko bokkal ci barab bi ak organisation barab bi ñu ngi ciy woo ñépp nag ñépp rek ñu ñëw jàpp ci ñaan yàlla it nag lépp luñ ci def sans borom mi nga xam ne mooy borom kàttan gi te moom la ñuy jaamu mu nungul ñu ko fulal ñu ko may ñu kàttan ñu def ko ay at yu bare bari ñoo ngi jéggulu ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين